allahu rabbul alamin laay tàmbale man mud lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan danaa fi junj ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam xawma azakaay azakaam yàlla xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonk sunnaam li tax mu doon ngeen di imaam ak ni jëmmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. yallaahu yaa raqiibu salli sarmada allazi humru hat humida seydina muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. amaan nañ mbégte ànd ak yéen ci seen naafila ayu bis bi fii ci Toubamondebi TV. ñoo ngi jiital ci nuyoo boobu rek sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mamadou Bachir ñaanal ko fan fu gudd ak wér gi yaram ba mu dund bay yëggale yéeneem ci sëriñ bi waaye ñaanal jullit ñëpp rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ni salaatu boobu rek ñoo ngi ko jukkee ci Mafatul Bichri di leen ci ziare bu baax di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal tawfeex suñu borom. ginnaaw loolu liñ ci toftal rek benn ci tomb yi mooy ki nga xamante ne rek dikkoon na ci sëriñ bi di ko jàmbat ni ko ñun day danoo nangu sunu kër. sëriñ bi ni ko man mii ngay waxal di amaguma kër ni ko nag doomu aadama nag ñetti dal la am. dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam, darub ñaareel bi mooy àdduna, dalub ñetteel bi mooy barsàq bu fa jógee nag doog a tabbi këram. loolu nag muy jàngale bu rëy boo xam ne kon àdduna daal du kër jaaruwaay rek la. kër ya daal mooy yomal xiyam te yàlla nañ fa am kër gëgën muy aljanna firdawsi. bu ko defee ñu andi benn ci soññab Cheikh Moussa al Karim muy nee na wërsëgu àdduna jarul ñeyaate ndax ñeyaate fu mu yàgg rek añaan dana fa dugg te añaan mooy indi noonoo ak xëccoo ak tàqalikoo te su ngeen tàqalikoo da ngeen néew doole. kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax ma baamawaat ko Cheikh Moussa al Karim nee na wërsëgu àdduna jarul ñeyaate ndax ñeyaate fu mu yàgg rek añaan dana fa dugg te añaan mooy andi noonoo ak xëccoo ak tàqalikoo te su ngeen tàqalikoo da ngeen néew doole. loolu nag buñ ko seetloo ci suñ jamono ji gis nañ ni réewi jullit yu bari tàqalikoo nan te loola li ko waral mooy alalu àdduna ji nga xamante ni rek ñu ngi ko xëccoo te mooy poñet moo xamante ni daanaka medd la ni ko sëñ Cheikh Sidi Mokhtar waxe woon àdduna bi medd la. ñu xool ni ba tey nag gis nañ ay mbokk ñi ngi xëccoo ko ñiiroo ci alal àdduna te li ko jarut nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne àdduna ak alal ji fi nekk jarul xëccoo jarul ŋaayoo ndax day daal di andi añaanante ak noonoo boobu nga xam ne sa Moustapha wax na ko. ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne rek ñan ko war a def rek li ñuy wax moyen ngir mën a gën a rafetal suñu dund waaye warta def loo xamante ni dafa doon war a doon pakk suñuy diggante te doon ñoo xamante ni ay jullit lan di ay mbokk di ay taalibe. bu ko defee kon ñu andi li nga xamante rek moo di naafile tey gii di naafile maanaam guddik dibéer gi yem ak tey jii rek di gaaw nag ci ndaw ko ndey ni ma koy waxee mooy samedi. kon képp ku ko yàlla man loo rek guddik dibéer gi boo mënee julli ñaar fukki raka bu ci nekk rek nga ngi jàng ca Faatiha ak xul wallaahu juróom fukki yoon ak fallaxi ak naasi benn yoon. boo sëlmanee nag nga wax ñaan gi mooy allahuma ixfir lii wali walidayya téeméeri yoon. nga daal di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam téeméer yoon. julli goo def rek nag baax na nga teg ca lii tabaaratu min xawli wa xuwati wal jaratu ila xawli laahi wa xuwatihi wa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu adama safwatullahi wa fitratu wa ibrahima xalilullahi haza wa jalla wa musa kalimullahi taala wa isa ruhullahi subhanahu wa muhammadan habibullahi haza wa jalla salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa alayhim ajmahin. ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu mbindeef yi te bis penc ba du gis lu ko naqari ba muy tabbi àjjana. guddik tey ji di guddik dibéer yamook tey ji samedi rek boo demee ci téere sëriñ Soy Mbàkke xorutul xëy ni dina wax ni képp ku ko man boo mënee julli ñaar fukki raka bu ñu nekk nga jàng ca Faatiha xul wallaahu juróom fukki yoon teg ca fallaxi ak naasi benn yoon. boo sëlmalee nga wax allahuma ixfir lii wal walidayya téeméeri yoon. julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam téeméeri yoon
daal di cay teg lii muy tabaaratu min xawli wa xuwati wal jaraatu ila xawlillahi wa xuwati wa ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu an adama safatullahi wa firatuhu wa ibrahima xalilullahi azza wa jalla wa musa kalimullahi taala wa isa ruhullahi subhanahu wa muhammadan habiballahi azza wa jalla salawatullahi wa taslima tahu alihi wa alayhim ajmahin loolu ku ko def des na ko bindal tuyaabay ju toll ni li mu mbindeef yépp te bu bis penc ba du gis lu ko naqari ba ba muy tab bi àjjana. ñoo ngi leen di jégg lu baax di leen baal wax te di leen baal ñaan googu ku ko soxla rek boo demee ci Xóorutul Ayni da nga ko fekk ci xëtum téeméer ak fanweer ak ñeent. ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen baal wax tey sàkku ci yéen ñaan yàlla suñu borom wàcc ci jàmm jullit ñi wàcc xéwal ci jullit ñi bi jaay sidil awwalin wal aaxirin. ñoo ngi sant ñi àndaloon ci xarale gi sëriñ Mamadou Mbaye Thiam waaye di ci ziar bu baax sëriñ Xaadim Jong waaye di ziar bu baax sëriñ Moustapha Diop Kayla ak sëriñ Papa Fall ñoom sëriñ Naar di ba ak jëwriñi daayira Touba Monza ci jàppandal gi ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi jàppoon ci décor bi di leen jox daje rek kon ëllëg ga am incha allah yàlla suñu borom wàcc jàmm jullit ñi wàcc tawfeex jullit ñi bi jaay sidil awwalina wal aaxirina seydina wa mawlana muhammadin barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ni mu meloon ci sunna si bu doon dugub mooy suuna si doonu ci tiñ ba ab bësi daa mel ni gob bi la yoroon sunna dafay ay xeeti xeet am ci yu tondu am yu xóot am ci yu rëy am ci yu tuut seex jiil yépp la defoon danaa la jox menn misaal Tabaski gi laa lay misaal sunna yi metti duñ ko laal sunna yi koor moo jiitu woon